السابقة اصطاد غزالة جميلة. Silkelensin ve bu davaya omuz versin. محمد يا أخي، هيا بسم الله. Ertuğrul'un cesedi bulunmuş. Ertuğrul'un ölümü bütün Türklere ibret olacak. Ya Anadolu'dan defolup gidecekler ya da hepsi Ertuğrul gibi kılıçtan geçecek. Bu tuzağı kimler kurmuş? Öğren. O davası uğruna şehit düşmüştür. Ertuğrul Bey'imizin ruhunu şad etmek isteyen Sahip olduğumuz her şeyi yağmaladılar. Her şeyi yakıp yıktılar. أولا سأستعيد ما سرقته من خيمتي وزهق الباطل. Angisa'nın ordusundan kaçacak yeriniz yok. Oğulların dünyasına hoş geldin. Rusya, Çin, Hindistan. Sırada Anadolu var. Biz seve seve can veririz. Lakin bir karış toprak vermeyiz. Hasbunallah, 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 hasbunallah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di jaare rawatina yéen ñuy topp Al Amine Sall 93 film bi ñu bëri xàmmee nañ ko rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu ko doon laaj ci commentaire yi mu nekk Al Taharut mu nekk film boo xamante ne nii film bu am solo la kon yow mi ko bëgg a siifur créé nañu suñu nouveau compte muy Al Amine 93 foofu lay film bi di daw dinaa ko tagge ci commentaire yi yow mi nga xamante ne ni yaa ko bëgg a siifur nga daw massivement abonné wu incha allah balaa yàgg dinañ ci ñëw ak yéen di leen ñaan mboolem koo xam ne abonné wu nga ci Al Amine Sall 93 nga dem foofu abonné wu ndax foofu la film bi di daw incha allah wa axiru taxwaana walhamdulillahi rabbil alamin